asalaamaaleykum wa rahmatullah waa communauté Galsen Tube maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen ngi seen canal Galsen Tube la chaîne de YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof vidéo yi concerné monétisation YouTube balaa ñu ñëw nag ci li waral vidéo yi muy courrier AdSense yi koor gi oblige ñu leen di baalu àq bu baax a baax di leen baal àq tam bu baax a baax di ñaan yàlla mu may ñu koor gi comme commencé nañ ko ci jàmm yàlla nañ ko eggali ci jàmm te yàlla nañ ko yàlla nangul may ñu tamit ñu fekk waat ko dëwën fekk waat koy at yu baree bari ci barke weeru koor bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla tamit yàlla defal ñu wérle sutura teraanga ak kaaraange àdduna ak alaxira ci barke weeru koor bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yomb na yàlla nañu ko defal ñun ñëpp voilà. léegi balaa ñëw tam ci kuréel ba léegi ñu leen di fàttali formation yi bu ngeen fàttali ko vidéo yi ñu mujjoon def waxoon nañ ci li nga xamante ni moom moo si aju formation bu ñu nekk changement bi nga xam ne fas yéene nañ ko ci def yooyu yëpp nag ci biir koor gi lañ bëgg a profité vidéo yi ñu ci war a def ñu defal ko incha allah balaa koor gee jeex su ko defee bu koor gi jeexee dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy vidéo explication yi ak promotionnel yi ak yeneen tibu vidéo yi ma leen waxoon moom mooy commencé nekk ci Galsen Tube nga xamante ni maanaam version wu top secret lundi lay nekk mais new look nouvelle version utiliser intelligence artificielle yi ak yu demee noonu voilà moom lay nekk incha allah rabbi en attendant tamit dinañ di def vidéo yi nga xamante ni tamit vidéo règlement YouTube yi la bëgg nañ jël règlement YouTube yi détaillé ko bu baax a baax parce que ñu bëri dañuy am problème ak YouTube te fekk règlement yi lañ desee comprendre kon règlement yi tamit règlement yi moom xam naa vidéo IA yi la ñuy gën a utiliser pour def ko comme vidéo yi ngeen gis may def xay gën yi incha allah rabbi moom la ñuy utiliser pour def ko nga xam dinañu gàññaloo temps duñ nekk di filmer voilà loolu mooy li nga xam ne moom moo ci am léegi formation YouTube Elite Gold bi moom changé guñ li nga xamante ni moom lañ ci defoon adhésion muy 190 000 changé guñ ko fii ba koor gi di jeex xam naa du changé incha allah li ko waral mooy vidéo yi ma si war a def pour changement bi ci am ak yëpp bu koor gi jeexee lañ koy def incha allah léegi nag yeneen formation yi ci des liñ ci waxoon moom mooy applicable voilà bu koor gi jeexee rek bu soobee yàlla dina fekk liñ ci bëggoon a ajouté ci li nga xam ne mooy Filmora bi dinañ ko complété incha allah ci koor gi mu yàlla mayee wér formation 100% IA bi dinañ ko complété tam vidéo yi ñu ci war a def formation Facebook bi tam yeneen vidéo yi ñu ci war a dolli tam ñu complété ko ci bu defee bu koor gi jeexee nga xam ni ci ko dañuy concentré wu ci maanaam Galsen Tube dañuy concentré wu 100% parce que day fekk vidéo formation yi ñu boucler ko loolu lañ bëgg balaa weeru koor bi di jeex voilà incha allah. tamit ñu leen di fàttali tam am na benn invitation tam bu ñu invité ci Daaru Muxti muy Al Wafa ñu war fa def benn waxtaan bu jëm ci monétisation internet ak YouTube monétisation internet de manière générale ak YouTube de manière maanaam particulière voilà yaakaar naa dina daw en direct pour ñu ko bëgg a seetaan après mën nañoo jàpp chaîne YouTube boobu di Al Wafa dina am tam yeneen chaîne xam naa dinañ ko transmettre 17h 18h lay nekk lundi bii di ñëw non astafurlah mardi bii di ñëw incha allah muy 6e jour weeru koor bi diggante 17h 18h koo ko bëgg a suivre après bu jotee dinañ ko partager si li nga xam ne mooy communauté Galsen Tube incha allah rabbi voilà. léegi nag ñu ñëw ci courrier AdSense yi bi ci jiitu mooy Pape Souleymane Coly sa courrier AdSense ñëw na beneen bi si topp Cissé Amath Soumaye wala Soumaye waaw Soumaye loolu la bind Cissé Amath Soumaye voilà Amath Soumaye loolu la bind xam naa bu déggee moom dina comprendre voilà. léegi Mamadou Dramé moo stop Mamadou Dramé bi stop mooy Xaadim Ngom yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Idrissa Fall yow tam sa courrier AdSense ñëw na Medoune Ba sa courrier ñëw na tamit. Cheikh Bara Kebe sa li nga xam ne mooy courrier AdSense ñëw na. Ousmane Diouf yow tam sa courrier ñëw na AMD créative El Hadj Mouhamadou Moustapha Diop yow tam sa courrier AdSense ñëw na dafa mel moom naa compte entreprise la war a doon sûrement. ak Mamadou Faye sa courrier AdSense ñëw na. Assane Ñing sa courrier AdSense ñëw na. Nabi Moustapha Mbaye yow tam sa courrier AdSense ñëw na sa tur bi moom macha allah neex na. ak Mamadou Ndiaye sa courrier AdSense ñëw na. ak Papa Thiara Diom sa courrier ñëw na. beneen bi si topp muy Serigne Mbacke Lay
Serigne Mbacke lay Robert sa courrier AdSense ñëw na. Ablaye Diouf yow tam sa courrier AdSense disponible na fii. bu mujj bi muy Cheikh Sidaat Sakhir Mbaye moom tam courrier AdSense ñëw na loolu mooy courrier AdSense yi nga xam ni ñëw na fi. après seen borom ku ci dégg sa tur te contacté gu ma la nga contacté ma bu ñu amee temps après dañ jël suñu temps jéem leen a contacté kenn par kenn pour ñu mën a valider seen ay compte AdSense voilà. kon ngeen bàyyi ko xel bu baax formation sur YouTube Elite Gold bi changement de prix bi mi ngi effectif après koor gi incha allah rabi koor gi jeex léegi nag koo ci xam ne bëggoon nga ci dugg tamit wax dëgg yàlla buñ dem na ba yokk ko tamit après nga naan non dafa cher wala nangam parce que tamit def nañ ay prolongation yu bari nag wax dëgg yàlla pour rek communauté bi mën ci profité bu baax a baax waaw loolu tamit ñun loolu lañ ci mën li si des nag après bu ñu demee toujours nag comme ni ñu la ko waxee formation day évoluer parce que YouTube Elite Gold bi ni ñu ko def mooy ku ci xas dugg formation yi ñuy def yëpp ngay am accès te formation yi ñu def yëpp boo ko boolee 500000 sax nekkul njëg gi voilà 500000 sax tuuti na ci kon nag bu ñu demee ba def ko mu yokk tamit bu kenn ñëw naan ñu yëguma woon kañ la yokk parce que ñun fii mooy suñu moyen de communication koo xam ne da ñuy suivre ba nga xam li ñuy def yëpp lu siy xew seen YouTube bi ngay suivre parce que mooy suñu moyen de communication voilà léegi nag fii lañ ko waxee bu koor gi jeexee léegi loolu day évoluer muy formation YouTube Elite Gold bi léegi nag bu dee formation Facebook bi ku ci bëgg a dugg yaa ngi joxe 45000 moom Facebook bi balaa koor gee jeex dinañ ci yokk Shopify yi incha allah rabbi voilà li nga xam ne mooy formation montage vidéo bi boobu ku ci bëgg a dugg tam même chose 45000 ngay joxe muy li nga xam ne mooy Filmora nan la ñuy monter ay vidéo ci Filmora bu dee 100% IA bi ku ci bëgg a dugg 75000 la loolu mooy li nga xam ne mooy tarif yu bees yi léegi nag YouTube Elite Gold bi moom nga xam ne moom presque daa war a multiplier par 2 sax moom si yoon mais laalaguñ ko dañuy bàyyi ba koor gi jeex incha allah pour ñu bëri mën ci maximum de personnes mën ci profiter parce que boo duggee YouTube Elite Gold am accès ci yeneen formation yëpp am nga outils yu doy pour mën a réussir ci internet de manière générale ci YouTube de manière particulière voilà loolu mooy li nga xam moo si nekk koo si xam ne am nga volonté maanaam topp formation normale boo paree di appliquer maanaam sa réussite ci internet moom lu évident la voilà loolu nag mooy li nga xam ne ñun moom lañ ci mën a def léegi nag duñ mën a forcer kenn nga dugg ci formation yi kenn ku ne yaa jël sa bopp sa décision dugg ci formation yi parce que li ñuy jàngale yëpp di fayeeku suñ ko mënoon jàngale gratuitement suñ ko mënoon dañ koy def mais nag ku nekk xam na ne loolu mënut a nekk voilà sa jamono tam dafa am lu mu tëddee maanaam àdduna dafa am ay réalité yooyu tamit foog nga tenir ko en compte voilà loolu mooy nga xam moo si nekk du yàq dara nag formation gratuite yi nga xam dañ koy def ci Galsen Tube kon ni mu ko waxee toujours seen Galsen Tube bi toujours lu ñu bëgg a jàngale gratuitement moom foofu lañ ko def incha allah bu koor gi jeexee fekk formation yi bouclé nañ ko defee nag dinañ niwlut bi ñu leen doon wax si yeneen option nga xam ne plus moom purement ci création ak monétisation lay jëm mais yenn règlement ak paramétrage yooyu peut-être dañ koy def mais dootul bëreeti waaw purement focus ci monétisation YouTube waaw ci la ñuy focus ci Galsen Tube incha allah rabbi kon ñu ngi leen jox rendez-vous vidéo bii di ñëw incha allah jërëjëf. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll show up for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll show up.